ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bii di xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi te nag dañuy wax ci mbiru vaccin yi mais ci biir école yi Bill Gates moo ko financé ça n'a rien à voir ak bu Covid 19 bi nee naa leen boobu ñu ngi ciy gëstu di ci liggéey te xam naa ni du yàgg ñu finaliser ko mais Sénégal moo doy waar léegi ba boo nekkee sax ci benn mbir di ci xeex ngir conscientiser la masse gaa yaa ngi lijjantiwaat seen yeneeni mbir di tëgg yeneen plan ba tax na da ngay obligé nekk ci front yu bëree bëri engagé ay combat yu wuute mais duñu mës a tàyyi parce que Sénégal fi mu toll nii mën nañ ko méngaleeg réew mu amul kubéer lépp loo xamante ni dëkk yu autonome nangoo moom seen bopp ñu ngi koy bañ ñun Sénégal ñoo koy nangu dafa mel ni daal ñun ñooy mbalitu àdduna bi ñi ngi jéem a noot réew mi ci fànn wu ne mais bii yoon ci leneen li gën a am solo suñu réew ñi nga xamante ni ëllëgu dëkk bi ci ñoom lañ ko yaakaar ñoo ko war a incarner ñooñu lañu viser muy xale yi rawatina ñi nga xamante nii ëllëg ñoom la suñu borom di dénk ñuy joxe bakkan muy jigéen yi. ci semaine bi dañoo partagé suñu page Facebook ab publication wu benn mbokk bu ñaan Babacar Diop mu di ab post boo xamante nii ku ñaan Ibrahima Khalil Touré moo ko def mu doon artu ndax ci boobu publication mi ngi wane benn avis bu ñu envoyé parents d'élèves benn école privée bu nekk Mbour ñu ko naan Académica dénigré wuñu école boobu noonu au contraire dañ leen di sax félicité li tax ñu leen di félicité mooy bañ leen proposé ñu vacciner seen élèves dañoo bind bataaxal seeni waajur laaj leen ndax nangu nañ ñu vacciner seeni doom waaw wala déet directeur wala directrice bu responsable nii lay def parce que am na yeneen école yoo xamante ni ñoom duñu sax tàggu waajuru ndongo yi dégg ngeen fan yi ñoo ngi joxe ci ay école ay garab ngir élèves yi di ko naan bi coow li jibee ñenn ñi na ay garabu sànn la garaawul ñeneen ñi ne xeex yenn jàngoro yi naan maladie tropicale moo ko tax a jóg ba tey nangu nañ mais ak lu mu ci mënti doon au moins balaa ngay jël garab di ko jox ab doomu jàmbur nga tàggu waajur yi yaakaar naa ni kuy def lu baax te jubluwoo ci leneen lu bon soxlawul ngay làqatu mais bi yoon romb nañ ay comprimé dañuy vacciner xale yi vaccination boo xamante nii ñaari pàcc la benn pàcc bi comme ngeen ko gisee ci kayit bii nii xale yu jigéen yi am juróom-ñeenti at lañ ko jagleel ngir nee nañ aar lañ ci feebar bi ñuy wooyee cancer du col de l'utérus beneen bi xale yi am benn jàpp juróomi at lañ ko jagleel ngir nee nañ aar leen ci ñàkkum vitamine maanaam ferñeent yi nga xamante ni yaramu doomi aadama daf koy soxla ngir mën a am dund gu mucc ayib biñ ko yëgee nag lañ ñu toog amatul ndax gannaaw bañ ko partagé suñu page Facebook kenn ci abonné yi sax dafa def benn jàngat bu am solo ci commentaire yi ne boo sàgganee ci village yi gën a sori ci biir réew mi lañ koy yóbbu foofu nga xamante ni internet amu fa foofu nga xamante ni yenn information yi du fa àgg foofu la ñu nar a réussir seen programme bii sans que sax ñu demander parents yi seen avis loolu bokk na ci li tax ñu gën a def vidéo bii nii ngir képp ku ko yëg xabaar ko say mbokk yi nekk ci ay village yi gën a sori ci biir réew mi te mënuñoo jot yenn information yi ngir sensibilisation bi mën a yegg fu ne ñun nag contre ñu vaccin ndax vaccin buñ ko xoolee ak li ko tax a jóg lu baax la mais ak ban vaccin ak kan moo nekk ci ginnaaw ñun loolu moo ñu ñor ci fànn woowu noonu def nañ ci ay gëstu maanaam financement wu vaccin yii ñu bëgg a forcer suñu doomu jigéen ak lan moo tax dalul suñu xel. bu ñu jëlee avis bi ñu envoyé yenn ci ay parents d'élèves ngir vacciner seeni doomu jigéen yu toll ci juróom-ñeenti at te nee nañ li ko tax a jóg mooy xeex cancer du col de l'utérus vaccination bii nii dafa bokk ci benn programme bu ñu naan PEV muy programme élargi de vaccination programme boo xamante nii nguuru Sénégal moo ko teg depuis des années boobu sax Macky Sall nekkagul président ngir ñu ñàkk xale yi ci yenn jàngoro yu ci mel ni laago hépatite B tuberculose bari na vaccin yi programme bii di PEV couvrir te ñun ñu ànd ci parce que comme niñ ko waxee sànq ñàkku du lu bon dañ koy fàttali day permettre yaramu nit ki mën a dëkku yenn jàngoro yi mais benn ci vaccin yi bokk ci programme bi ñu leen limal moo tey suñu xel mooy vaccin bi ñu jagleel xale yu jigéen ñi am juróom-ñeenti at ndax vaccin boobu noonu organisation bu ñu naan Gavi muy alliance globale pour les vaccins moo ko parrainé moo def lii di financement bi dañuy taxaw ci organisation boobu noonu muy Gavi ndax bokk na ci ñun li ñu tiital bu ñu jëlee kuréel boobu noonu muy Gavi kenn ci membre fondateur yi du kenn ku dul Bill Gates moom sax moo am initiative bu créer organisation boobu noonu ngir vacciner dëkk yi ñuy wooye les pays en développement dañ ko sax rafetal naan les pays en développement mais pour mu gën a leer les pays pauvres dëkku yu ñàkk yi comme ñun Sénégal moo ko tax a jóg lan la ci Bill Gates jublu loolu daañ ci ñëw donc moom Bill Gates moo am initiative mettre en place organisation bii di Gavi ànd ceeg yeneen kuréel yu ci mel ni OMS UNICEF ak yu ni mel moom Bill Gates bokk itam ci ñuy financer vaccin yi nga xamante ni Gavi mi ngi koy proposer suñu réew yi
léegi ñun li ñu def njàqare tiital ñu mooy moom Bill Gates dafa am un programme bien défini boo xamante nii bokkut ak dimbali jaam yi ci seen wér-gi-yaram programme boo xamante nii moom Bill Gates nëbb ko boo demee ci chaîne YouTube am wax na ko clairement ñëpp di dégg te programme moom boobu noonu mooy réduire la population mondiale maanaam li mu doomi aadama yi ci àdduna bi ñu wàññi leen rawatina ñun Afrique bi nga xamante ni jàpp nañ ni li ñu jur doom dafa bari lool macha allah. The problem is that the population is growing the fastest where people are less able to deal with it. So it's in the very poorest places that you're going to have a tripling in population by 2050. And so their ability to feed, educate, provide jobs, stability, protect the environment in those locations mean. fii li Bill Gates wax mooy dañ koy tekki ci wolof dafa ni population àdduna bi ñoo ngi gën a jëm kanam di gën a yokku ci dëkk yi nga xamante ni amuñu moyen ngir supporter doomi aadama yu bari foofu ñun lay waxal ñun Afrique mu ne fekk 2050 li mu doomi aadama yooyee dañuy triplé wu dinañ yokk benn ñaar ba ñett te bu boobaa nee na Bill Gates may wax ba tey ñun suñu réew yi Afrique dina métti lool ci ñun ñu régler yenn problème yu ci mel ni wàllu lekk mi wàllu njàng mi mbiru emploi wala sax mbiru environnement. They're faced with an almost impossible problem. Northern Nigeria, Yemen, Chad. And so what we need to do is take this aid generosity and this innovation and go into those places, offer the women better tools where they want to space birthing or have a smaller family size, and improve health because léegi moom Bill Gates ne li ciy pexe mooy ñu taxawu jigéen yi ba ñuy mën di sorel seen njur su ko defee ñu mën di am ay famille yu ndaw a ndaw donc moom Bill Gates lii la gëm mais ci vidéo bii nga xamante nii mi ngi ko publié woon ci chaîne YouTube am le 22 août 2012 waxul naka la ñuy def ba wàññi njur gi biir Afrique. Back from high school. mais bu ñu delloo ginnaaw maanaam en 2010 ci benn conférence bu mu amaloon moom Bill Gates wax na naka la ñuy def ba wàññi njur gi biir Afrique. But let's take a look. First, we've got population. The world today has 6.8 billion people. That's headed up to about 9 billion. Now, if we do a really great job on new vaccines, healthcare, reproductive health services, we could lower that by perhaps 10 or 15%. fii li mu wax mooy bu ñu jëlee population mondiale bi c'était en 2010 nee na ñu ngi toll ci 6,8 milliards de personnes te bu ñu moyuwul dinañ yegg ci 9 milliards doomi aadama ci àdduna wërngal këpp. léegi lan moo ci pexe Bill Gates mooy wax ba tey nee na bu ñu liggéeyee bu baax ñoom sukkandiku ci vaccin yeeg yeneen service de santé yi fii service de santé yi muy wax boo ko déggee mooy pilule yi lay permettre nga bañ am doom planning familial ak yeneen ak yeneen. nee na bu ñu sukkandikoo ci ñaari yëf yooyu noonu muy vaccin yeeg service de santé yi ñu leen limal dinañ wàññi limu doomi aadama yi ci téeméer yoo jël fukk jàpp fukk ak juróom. lii ay kàddoom la mi ngi ko tenir en 2010 kon moom nëbbatuwul làqatuwul ci yéene gi mu am. léegi waa jii nii ngeen di gis moo financé ay vaccin yi biir Afrique bi mu jàpp ni jigéen ñi li ñu jur doom dafa bari lool te faaw ñu wàññi ko mu daldi nag làqatu ci benn feebar bu ñu naan cancer du col de l'utérus ngir ñàkk suñuy xale yu jigéen yi nga xamante nii ñoo war a nekk ëllëg ay yaay. léegi nag dañuy ñëw ci mandargay vaccin yi nga xamante ni dugal nañ ko suñu réew gannaaw ba ñu defee suñuy recherche. d'après suñuy gëstu vaccin yu Bill Gates yi dugal nañ ko Sénégal depuis 2018 le 31 octobre ci même at bi 2018 lañ ko njëkk a vacciné ab xale bu jigéen comme ni ngeen koy gisee ci image bii nii Dakar lañ ko tàmbalee Mexe ak Xombol. ci programme bii nii nee nañ bëgg nañ vacciner at bu yàlla sàkk 95 000 jeunes filles juróom-ñeent fukk ak juróomi junni xale yu jigéen yu am juróom-ñeenti at bëgg nañ at bu yàlla sàkk ñu vacciner lim bu toll noonu loolu benn la. ñaareel bi nee nañ lu tax ñu choisir xale yi nga xamante ni juróom-ñeenti at la ñu am parce que cible vaccin bi jigéen yi nga xamante ni defaguñu rapport sexuel mosuñu sëy moo ko tax a jóg. loolu sax poussé nañu ñun ñu xalaat kon est-ce que nekkuñ di préparer yaramu xale yu jigéen yi balaa ñuy tàmbalee gis mbaax balaa ñuy toll ci jur. ba ëllëg même bu ñuy am doom itam du doon lu yomb wala buñ koy am benn lay doon wala ñaar comme ni ko Bill Gates bi financé vaccin yi bëggee. ab laaj la keneen mun na am xalaat bu wuteeg suñu bos ndax wolof daf naan kundóobin rey sa maam foo gisee lu ñuul daw bu njëkk bañ tàmbalee dugal suñu réew ay vaccin donte information yombul woon amoon nañu doon alerter doon wax sénégalais yi vaccin yi wàññi njur moo ko tax a jóg loolu ay at la woon ci ginnaaw am ñeneen ñu ko doon weddi naan du dëgg
vaccin yi aar doomi aadama ci yenn jàngoro yi moo ko tax a jóg mais 20 ans après 25 ans après wala 30 ans après ñaata doomi aadama ci suñu réew ñoo am jafe-jafe am doom ay way dencante yuy sëy pendant des années di def rapport régulièrement te mënuñu am doom ñaata lañu ci réew mi kenn mënu ko lim alors que bu njëkk jamono gi nga xamante ni vaccin amul woon médecine avancé wul woon comme ni mu mel tey yu ñuy gis nii yëpp ci ay matériel existé wul woon boo amee borom kër wala nga takk soxna balaa at bi di ñëwaat nga taawlu te pourtant période boobu noonu hôpitaux yi bariwuñu woon période boobu gynécologue yi dañ leen doon compter ci biir réew mi vaccin amul woon te moonte boobu la jigéen gënoon wér boobu la góor gënoon am kàttan ci wàllum sëy kon lan mooy problème bi tey parce que dañoo rax. donc li ñu war a comprendre ci vidéo bi mooy dugal nañ ay vaccin biir Sénégal depuis ñaari at ngir vacciner xale yu jigéen yi am juróom-ñeenti at objectif bu vaccin bi mooy chaque année ñu vacciner lu toll ci juróom-ñeent fukk ak juróomi junni xale yu jigéen vaccin bi bokk ci programme bu ñu naan PEV programme boobee organisation bi naan Gavi bokk na ci ñu ko parrainé di ko financé Gavi boobee Bill Gates membre fondateur la ci ba noppi di financer vaccin yi ñuy proposé di ko Afrique yi lii ngeen di gis nii yëpp ay financement la yu Bill Gates jébbal organisation bii di Gavi diggante 2000 jëm 2025. kan mooy Bill Gates mooy ki jàpp ne Afrique ñun suñu continent li ñuy am ci doom dafa bari lool te bu ñu moyuwul fekk 2050 dinañ triplé wu. léegi lan mooy solution bi d'après moom Bill Gates mooy ñu jël ay vaccin def ko suñu yaram yi pour mën a wàññi njur mi te xalaatu Bill Gates boobu noonu dafa méngoog bu plan Sénégal émergent bi Macky Sall teg ndax boo demee ci plan Sénégal émergent document bi page 63.234 Macky Sall moo ne dëgg la yenn investissement yi mën na soqali suñu koom-koom mais croissance économique boobu noonu mënul nekk tànk wàññiwuñu li mu doomi aadama yi nga xamante ni dañoo dépendre ci benn nit buy liggéey. xam nga ñun Afrique suñu réew yi dañoo am lu ñuy woowee solidarité familiale par exemple bu amee ku tàmbalee liggéey ci benn kër wala ñu tàmbalee liggéey ñooñu dañu jël en charge famille lëmm ci ñooñu ñu jël en charge am na ay chômeur moo xam góor wala jigéen am na ay tout tànk yoo xamante ni mënuluñ seen bopp dara am na itam ay mag yu néew doole. léegi nag ci plan Sénégal émergent ñoom dañ ne ñooñu c'est des personnes à charge maanaam ay nit lañ yoo xamante ni amaluñ njariñ société bi léegi dañuy xool naka lañ leen di wàññee du lu ñu inventé. Macky Sall moo ko bind noir sur blanc ci plan Sénégal émergent page 63.234 lien wu document bi mi ngi ci description vidéo bi mën ngeen dem xool document bi bu leen ko tàyyi lii soxlawul nga am xam-xam bu rëy ngir comprendre gars yi fan lañu nar a jëm ak ñun. li ci des nag problème de responsabilité la na ku ne rawatina parents yi jël seeni responsabilité jàmmarloog moom mi nga xam ni nëbbatuwul làqatuwul ci yéen gi mu am. ndax ñu mel ni moom dañoo jàpp ni dund nit ku ñuul amul benn solo ci kaw suuf ñoom dañoo gëm ni ñun tekkiwuñu dara ba dara booloo jeex ñun coono lañ sax pour dëkk yi développé yi ñoom leen na kese la ñu soxlaa mooy ñëw di exploiter suñu am li ñu yàlla may ci koom daal di koy jël yóbbu seeni réew dañuy maslaa ak ñun mais bëgguñu ñu mel ni Bill Gates. te li gën a yéeme ci mbir yi mooy moom Bill Gates mosul nangu ñu vacciner ay doomam bi ñu nekk xale. loolu ki ne woon médecin am dans les années 90 moo ko xamle woon en 2018 nee na Bill Gates musul nangu ñu vacciner ay doomam léegi yow nanguwoo ko vacciner say doom ba noppi di wër di vacciner ay doomi jàmbur mais tàmbale ko sa bopp bu fekkee ni li nga yor amul dara lu ciy lor doomi aadama. kon nag ñun ñoo war a jël suñuy responsabilité te xam ni li ñu naxawoon suñuy maam ñun waruñu tomber ci même erreur bi comme ni ko benn citation di waxee rek. On peut tromper une fois 1000 personnes, mais pas 1000 fois la même.